asalaamaaleykum yéen mbokku internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñuy dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Imam Ndao moom nag dañoo yëgle nii ne moom daal dafa tawat bu xaw a doy waar ba tax na daal ñii di patriotes yi daal di mobiliser wu daal di koy lancer benn cagnotte. Cagnotte bi nag dafa nekk benn cagnotte bu record ndax en l'espace de 5 heures de temps rek bii les cagnottes daal nay atteindre lu tolloog 18 millions de francs CFA mu mel ni daal ñi di patriotes yi mobilisé wu nañ bu baax a baax ngir taxawu kii di Imam Ndao moom mi nga xamante ni nag dañoo considérer que ni dafa nekk ci rare kilifa diine yi nga xamante ni dañuy taxawu seen askan di leen défendre waaye it lépp loo xamante ni jàpp na ni luy lor askan wi la taxaw na ci daal di wax ci kàddoom dénoncé ko ngir rek fexe ba ñi nga xamante ni ñoo jiite askan wi gën leen a yërëm waaye it gën leen a taxawu ci bépp fànn. lii tax nag ñii di patriotes yi ñoom daal di gën a sawar ci mbiru Imam Ndao ndax jàpp nañu ne kuy taxawal askan wi la. ñu gis tamit kii di honorable Guy Marius Sagna daal di fay doxantu rek dem seeti ko ngir seet moom nu mu toogee moom Imam Ndao daal di saafante ak moom waaye it tatagal ko dalal xelam xamal ko ni daal ñoom ñu ngi koy soutenir bu baax a baax te dinañ ko taxawu ca na mu waree. waaye du honorable Guy Marius Sagna rek ko soutenir ndax di gis nañu ay activistes it daal di ciy taxaw ku ci mel ni Abdou Karim Gueye moom it daal di ciy wane boppam bu baax a baax ak yeneen patriotes yoo xamante ni ñoom jàpp nañ ne kii di Imam Ndao daal ñoom taxaw ko seen responsabilité la ndax Imam Ndao xeexal réew mi donc ko tax a jóg kon bu ko li ni mel dalee nag war nañ ko mën a taxawu rek daal di wan ko seen soutien bu baax a baax jàppale ko ci ba keroog suñu borom di ko may wér rek ngir mu mën a àndaat ak ñoom ci li nga xamante ni moom la ñu xeex te mooy faire en sorte que Sénégal daal di gën a jëm ca kanam.